quoi. léegi roi bi jóge na Parcelles dem na Guédiawaye. waaw incha allah bu ma bëree royal mu delloo si waat Pikine force. lan mooy loolu. barki Sëñ Bamba buñ ma joxee combat royal mu delloo si waat Pikine force. Sa Thiès moo ko yor de. Sa Thiès bu ma mayoon sans suba mu perte couronne bi. waaw mais Doudou Sané. maa ko ëpp sañ-sañ fuuf. foo ko àpp maa ko ëpp loolu. sañ-sañ maa ko ëpp mais ki daan sa patron la. mais sama patron moo ko daan. nga fàtte loolu. waaw kon jeex na. kon nu mu demee la rek. mais kon loolu jàppoon ne làmb dafa doy waar. non dafa doy waar moo tax man ne la loolu gis nga yàlla bu ànd ak yow par force suñu ne jàmbaar nga quoi. waaw mais boo yàggee si yoon bi dañu xam ne kii der la quoi. waaw. ok ñu ngi kontaan ci yow bu baax. waaw di leen bëgg bu baax a baax. mais ana ëmm ana mu. mu ngi fi. waaw mu ngi si jàmm bu baax a baax. mais défaite bi métti na ko de. métti na ñun ñëpp Pikine yëpp la métti. loo bokk ak Boros. Boros sama rakk la. waaw gis nga bëti sëy xanaa non bëti sëy la quoi mais Boros moom daanaan la. dafa war a bëre. waaw. du Sané warul di gëj a bëre. non. général loolu la wax. non mais na général jël ratel quoi. ma ne na général jël ratel. mais man li mu wax ci roi de man bi la ah. Sa Thiès bu bés bu ma ko bëree ko moom mu ñàkk roi des arènes force. mu waay. billaay wallaay ci xeex bi wala ci bëre bi. ci xeex ci bëre. lu mu indi ma weccee ko. bu dee xeex maa ko gën a capable fuuf. ndaxte moom buy dóor du calculer. te man damay xam fu may dóor. ok da ngay xool. waaw bu dee bëre. mënumaa jaay bëre. waaw bu dee doole waxatuñ ko. xale bu ndaw la mais mag ji nag. mag ji nag. ku la ko jox nga jël. kan mag ji xanaa dama bëgg ma génne ko lamb ji. man VIP kuñ ma jox ma génne la lamb ji. waay baal li nga wax waay. maa leen ëpp doole ko mën a génne lamb ji. Tafatin bu ñu bëree Ardo am liggéey. Ardo man. Ardo daa géej a liggéey. depuis combat mbul ba la géej a liggéey. maak mbul. mais Fana moom sañoo ko laaj. waay wax ma waay. Fana day am na lu mu def Pikine de. te mosu fi daanu. mais jaarul si man nag. bu jaaree ci yow. jeexal tàkk. Fana laa la wax de. Fara ngay waxal. Fara nee ko Doudou Sané. mais mës ngeen a daje. Fara moo may teggi. mës ngeen a daje. pour l'instant. mës ngeen a daje. non waa jàmbaar du ñu sacrifier Fara jox ko Doudou Sané daje na lu bëri. gis ko ëpp lu mu daan. non boo xoolee ñaari yoon la ñu daje maak Fara. te image yi ñu ngi ci média bi. yow dugal YouTube. non mais yow la non dugal YouTube. may wala déglu ma voile d'or non dajewuñu foofu. ñaari mbapat la ñu daje. te gis nga nu mu demee woon yow boo seetaanee mbapat yooyu xam nga nu mu demee. kon suñ faalu waaw. mais promoteur yi nañ la gëstu bu baax. non promoteur yi non instant yi moom du ci promoteur yi ci mbëri la mbëri ñoo ragal. waaw mais ñu ngi lay kontaane. waaw suñ faalu jaajëf. Doudou nag yaakaar naa ni ñu ñëw jël ko am wuyul seen rowaal du saay wuyul gaa wuyu ko rek yaar yaa ngi jaamu mooy seen rowaale ay nos Doudou waaw fi nga nekkoon rek fi nga tolloon. yaak Fara ñaari yoon ngeen mës a daje mais mosoo leen daje voile d'or lu ci mel ni ay coow yu sew am seen biir. ay coow yu sew. waaw non man duma coow à part géew kay duma coow fenn. ok bu weesoo géew ba doo coow. non ok mais dafa am ay combat poids lourd yu fi nekk. muy ay combat jàmbaar gars yi namm ko. rawatina nag sa diggante ak général Malika ndax maa ngi dégg coow li. non général man maa koy ruube rek ndaxte xam naa ne ñemewu ma quoi. waaw maa koy ruube noonu rek mais xam naa ne xalaatul jël Doudou Sané. waaw Doudou Sané lu tax général xalaatul laa jël. xam na ma bu baax. xam na lu ma capable. xam na ne dof laa. ragal lu ma dara. te dama ñeme. te xam nga ne jàmbaar moom wax dëgg na yàlla maak moom bu ñu bëree. non dama koy duma force. da ngay duma général. force. général Malika. général dama koy duma waaye bàyyi général jox ma Tafatin. laa ilaha illallah Tafatin mi nga xamante ne nii mer la fanaanoo du tegle 2 défaites ci làmb te gis nga bi mu ko teglee ba léegi déggoo ko mu wax.
billaay du ko tegle de mais buñ ma ko joxee mu génne lamb ji nga yaa tegle wuli moo tax mu ne Doudou Sané dugg si na Bawol mais warul continuer Tapha Tine Doudou Sané sa adversaire la. waaw adversaire potentiel lu Tapha Tine mooy Doudou Sané. voilà moo tax nag suñu combat daa war a neex. Ardo da cee wala liggéey quoi. waaw ok lan la ci Baye Ndiaye wax waa Albourakh. non Albourakh instant ci Tapha la des Tapha bu nangoo ni Albourakh tëgg ko force. Doudou Sané kon da ngaa bëgg a wax ni Tapha Tine moom moo tardel sa combat. non Tapha Tine ci Tapha la des Tapha bu nangoon tey suba mu jot avance. jaajëf abo. mais Doudou loolu diisul. non dis ci lan Doudou Sané ngay waxal de. waaw mais Tapha Tine nga laaj de. waaw Roi Sané dofu maam Fallou bi. waaw xalaatuñu dara. mais kay ñaari darab lay ngemboo de. waaye. da ngay boole ñaari darab jox ko mu ngemboo ko yow looy ngemboo. man benn rek. yow benn darab ngay ngemboo. waaw benn rek garaawul quoi. ok mais Franc lëmbe lamb ji. te tamit xam nga ko lutte simple sa digganteeg Franc. mais yéen xam ngeen ne carrément sama digganteeg Franc de bu taxawee. doo leen jël favori jox ko Franc ñemoo leen jël favori jox ko Franc xalaatoo leen ko sax. ndax lan loolu Franc nañ koy jox 16 combats 16 victoires moo la ëppi combat. du foofu de. fan la. man dama am défaite. Franc it amul défaite. voilà kon jeex na. ok maa moom combat 50-50 la. ok lépp lu mu indi ma weccee ko force. ok ci côté préparation côté doole côté làmb 50-50 la mais côté adversaire yi dafa bëreeg Balla Gaye 2 bëreeg Ama bëreeg ñu bëri ba mu des Modou Lo. kañ la bëreeg man du ma saltel carrière am de. waaw mais kañ la bëreeg Balla Gaye. kañ la bëreeg Balla Gaye bi Balla Gaye xanaa jëmee mag. non ñoom ñoo ko woowee. xam nga yow nekkoo ci làmb ji laa yaakaar quoi. waaw Franc bëreeg Balla Gaye. waaw xanaa day waaj a am kon. day waaj a am. waaw. non defal nànk question bi dafa am erreur Franc moom moo bëre ki nga xamante ne ni mooy Eumeu Sène bëre ak Tapha Tine bëre ak Ama Baldé ñuy dox combat am ak Balla Gaye 2 Doudou Sané. ñooñu lépp man moo tax ma ne la man na bàyyi paay da jël moromam yi xam na bu baax lu muy def. billaahi na bàyyi paay te jël moromam yi waaw kese la wax jooju fee na. wax jooju jeex na. waaw jeex na. kon da ngaa bëgg a wax ni ay paare lay jàpp di daal. waaw na bàyyi paay jox ñu jël si booy. mais Doudou qu'on se dit la vérité ëmb ndax paa la. ëmb waaw. yow ëmb boo xooloon asam. waaw naata ko suñu as nii. waaw mun nañoo jur. d'accord naa côté boobu noonu. ñu ñëw ba bokk écrit ba di bëre ci wetam ba nit yi xam ñu ci wetam kon itamit. ok d'accord naa loolu. léegi Ama Baldé paa la. Ama Baldé. waaw Ama Baldé ci lan la jógee ba bëre Franc. Ama Baldé. ci lan la jógee ba bëre Franc. ci ay tolof la jógee bëre Franc. voilà Ama Baldé def na 5 ans yoo xamante ne tàkkul ngemb. loolu moo def enjeu loolu moo xaw a kiyal kiyam. moo xaw a tardé lambam tuuti 5 ans yu mu def bëriwul. loolu moo ko xaw a yàqal tuuti. waaw ñoom Franc profité ci moom. voilà jàll. ok keroog dama la gis nga jooy yu métti arène nationale bi ëmma daanoo lan la. mënul ñàkk quoi ñun bu ñu ànd ak nit lépp lañ koy jox. amaana yàlla bu ñëwee nag dañuy xam ne lii mbiru yàlla la mënuñ ci dara. dañuy nangu ndogal. lamb jooju mystique dafa feeñ. non man gëwuma ay mystique quoi man see ko doole fit njàmbaar kese lay compter si laamu. ay mystique moom wax dëgg ne yàlla. gëwuma ko quoi. ok Doudou su ma doon ñëw ak yow si prochain adversaire u Eumeu kan nga gis. non Eumeu Sène moom wax dëgg ne yàlla ay tuut tànk lañu si moom. amuñu dara luñ koy digal moo ñuy digal ñuy def. lenn rek lañ koy mun a forcer. mu amul envie ndaxte ku nekk lay dal. toog bañ a am envie ndax yaram bu métti wala kii wala entraînement bu métti chargé yu métti ñun nekkoon force dañuy dem entraînement. loolu ñoo ko moomal suñu bopp écrit bi yëpp ku nekk moo ko am na loolu ci Eumeu Sène mais à part loolu écrit bi am na staff bu baax am na encadrement bu baax te tamit dañu taxaw ci lu nekk moo tax itamit Eumeu Sène bu amee bés bu waree bëriwaat sax dañ koy toogloo wax ko ne carrément lii ak lii ngay def ñun duñ ko fekkee ñun dañuy xëy rek ne combat Eumeu Sène taxaw na waaw itamit te itamit combat am bépp combat am bu taxaw dañ koy rafetlu ndaxte itamit xam nañ ñu koy préparé ñuy togg loolu ba mu ñor xam nañ ne ay kii lañ quoi ñu xam sport lañu kon Eumeu Sène buy génnaat rek dina ko teg ci yoon quoi
waaw. su ma la déggee nag mooy ëmma ku ñëw baax na bu xale yi ñëwee baax na bu ay moromam ñëwee baax na. non ama moom amatul lu muy prouver ci làmb ku am roi des arènes looy prouver ci làmb lu jafe woon nga indi ko kon jeex na xam nga lu gën a métti créer écrit te roi des arènes dugg fa loolu dafa métti mais moom créé na écrit roi des indi roi des arènes ne leen mu ngi nii kon lu desati yéen poulain yi yéen a war a liggéeyaat roi des arènes indiwaat ko waaw bu dee jom ak fula mu ngi foofu daal ngeen liggéeyaat lu mel noonu. ok Doudou Sané ñu xaar ko ni pour mu dugal foofu tamit konoon roi des arènes. waaw kese incha allah taay si nga ku nekk mun naa dugal roi des arènes waaw loolu kese la ñu sekk ak waa Pikine roi des arènes kese. ok Doudou man nag damaa yàgg di wax ni tant que daanu woo ci làmb te yàlla bu mu am ci këru àdduna yàlla bu mu am si laay doog a indi sama ngemb gars yi xam nan laa mënee damaa mën a bëri Doudou. waaw yow de yaa doonoon sama adversaire potentiel ci làmb waaye nag yàlla daa dogal ni ñoo bokk dëkk maa waaw kon jeex na. moo tax mani la yow buñ la daanee rek ma ñëw te yàlla boo daanu. waaw yow doo ñëw xam nañ ne doo ñëw waaw loolu ñaan la loolu ñaan la. Doudou bu ma jaxasee gars yi waaye. ma ne loolu ñaan la yow da ngaa muus. Doudou bu ma jaxasee. da ngaa ñor barke suñu Bamba aja bég ci yow. bilaay. ay jë mu ngi noonu Doudou kenn du moom ndeysaan nit ku baax ma ne ko ma ngi noonu Doudou Sané ndeysaan téléspectateur yi bi ñuy génn sànq Batista nañ leen annoncé woon ne carrément moom moo nekk fi nga xamante ne nii moom mooy ci buntu bi mais non du moom ñun la nekkate Doudou Sané moom moo fi nekk nii nekk ci buntu bi gars yi moom nañ leen génne loon noonu moom ngeen doon gis noonu ñu waxtaan ak moom seen leader TV muy première apparition Doudou Sané seen leader TV mu ngi noonu gars yi koj leen ko seen leader TV su ko defee rek ñu dugg ci biir waxtaan ak yéen woon leen li nga xamante ne nii moom mooy ambiance si biir ndax Batista ngi waaj mbokk yi xam ngeen loolu bu baax moo ngi ci noonu di waaj yaakaar naa ni mu ngi ci yoon bi di ñëw léegi mu war a yegg si fi nga xamante ne nii moo di ci écurie bi ndeysaan Doudou Sané nee na ma nekkoo ci làmb moo tax ndeysaan accident làmmeñ war nañ ciy muslu man dèjà taxawal naa combat Balla Gaye 2 ak Franc nee naa ñoom ñaar bëre nañ ba pare xanaa Balla Gaye 2 ak Franc dañuy waaj a bëre seet wuy loolu waay ma ne ko waa équipe baa ngi noonu tubaab bi moomoo ndar ñu ngi lay jey moomoo ndar kee laay joxe micro wallaay wallaay aday saane waaw kokoy borom tubaab bi moomoo ndar ñu ngi lay jey moomoo ndar kilo bi nu ne yaay kokoy borom ndare waaw aday saane yow tala kàccoor bi moomoo ndar waaw mi ngi lay jay moomoo ndar ki la bind ndare ay kokoy borom ndare wallaay wallaay anday saane asbaba bon woowe sëriñ sandar xaadima taxaw ni yàllay buur ba mu tontu biram ba fandar waaw moo ko yóbbu ma yomba gaña gantu woon nanu baal yóbbu doomi mam jaara waaw waaw moomoo ndar ngi la jay moomoo ndar ki la bind ndare waaw kokoy borom ndare walaay walaay anday saane balay sa bure Sëriñ Mbakke Maaram Sëriñ Cerno Birahim dalam la ca daaru Sëriñ Bamba yaa baax Sëriñ Tuuba di maanaam dex ku dem du yi ku soobu ni mesa yu gëne xambara